لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarin azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak tey siita di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo ba Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayyadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër gu màgg gi ci sang yi góor ki jigéen ñi ak fu ñu waay man di dégloo. ñu nar a dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bi Mustafa al Hibbi lil hadrati rabbi bu ma doon Cheikh al Islam al Hajj Ibrahima Niass. ñu ngi jëm nag ci ñetteelu xasida ci diwaanu sayrul qalbi bile. xasida bi ñu jëm nag man nga wax ne nag moo résumé tukki Mawlana Cheikh al Islam al Hajj Ibrahima Niass mu mag boobee nga xam ne mu ngi ko ameloon ci 1963 mooy tukkee mu mag moom nga xam ne balaa départ sax yëgaloon na Mouhamed Sanusi ca leetar ba mu ko bindoon di ko xamal ne ko kat dogu na kat ngir tukki jëm ci réew yoo xam ne fasanti koo leen ngir oo leen ci lislaam kon tukki mi daal lu ko waral yëpp rek mooy lislaam. jaar na ci bërëb yoo xam ne yu fasanti koo la yooyu tamit ay invitation yoo xam ne invité woon neen ko ci lu mel ni Siin nga xam ne jamia islam ba fa nekkoon invité woon na ko jaar na foofu yëpp. tukki xasida bi nag mën nga wax ni dafa mel ni ab rexla la ndax Cheikh Ibrahim tudd na ci ay nit tudd na ci ay bërëb ak i place ak i jaaruwaay waaye nag xasida bi tagg na ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam day niiru rexla nag waaye tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko tax a jug daal. matlaw xasida bi nag mu ngi daf ne jamaata wujudan haybatan wa jalalan wa absartu min za bahjatan wa jamala walay seex ne jamaata dajale nga yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sang-sang yi wajudan waa goog waaw waataf la maanaa dajale nga daal li mu imaginé lu bari ci boppam ne ko dajale nga wajudan ak tabe haybatan wegeel wa jalaalan ak màgg abasartuma gis nag min za bahjatan ci bilet min za ci loolu bahjatan ab taar wa jamaalan ak rafet mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam di dajale nga daal dajale nga rek du day xëy na ay maqaama yi bëri ak ay mbir yu bëri dajale na ko mu ne ko ak tabe ndax kat yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo gën a tabe ci way tabe yi mu ne kon dajale na tabe ak wegeel ak màgg mu ne man de gis naa nag ci loolu ab taar ak rafet baax jëtun nag jamaala nañ ko lim mutaraadifa la ma ne jamaalu ko sa taar bi nag sun wéttal la ay batun ak wegeel la waa mahabbatun ak mbëggeel fa anta yow de attamul mursalina yaa gën a mat ci way yoon nii kamaaran ci mat ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yow de sa taar bi wéttal la wegeel la waaye mbëggeel la yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam de yaa gën a mat ci ñun yónni ñi lan bi yaa yeeg mursaleen yëpp yaa ci gën a mat ba tax mu ne ko fa anta yow de ëttamul mursalina yaa gën a mat ci ñun yónni ñi kamaaran ci mat te de wa kulloom ñoom ñëpp de haasa làq ne makaarima ay te dange wal wula ak kawe wa maa ka ibni imaamil hashimi yi waaye amul nag kenn ku mel ni imaamul hashimi njiital imaam hasimi ko jóg hasimi mi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam xisaaran ci jikko mu ne leen bi ay mursaleen yi de ñoom ñëpp nag làq neen ay tranga làq neen ay kawe bi maanaam am neen ay grade yi kawe fa yàlla waaye nag amul kenn koo xam ne mel ni yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci jikko ju rafet ja ndax kat yàlla bañ na ko ba sax moo ko taggal boppam na ko innaka la ala xuluqin azim muhammadun mu ne muhammad yaa xayral anaami yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindee fi wasilati yaay sama wasila yaay sama jottali ko waay de
xabaaka may na la ilaahi borom sama maa loo xam ne yefuuta wees na romb na ma xaalan ci wax mu ne Muhammad daal yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci mbindeef yi Muhammad yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindeef yi yaay sama wasila mu ne yow nag yàlla may na la loo xam ne dëgg-dëgg wees nañu mën koy wax ci suñuy làmmiñ waaye yéen daal alayhi salaatu wasalaam yàlla moo jël jëmm ja rek jox ko moo tax dëgg-dëgg li may yéen daal alayhi salaatu wasalaam làmmiñ mënu ko tudd muhammadu nuurul xaqi teg fi isharatun ila sirrihi lmuqafa samaahu muhammadan wala walima al aqwaamu maana muhammadin haqiqati al ilmi azamuhu wa majaduhu moo tax yéen daal alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg li ko yàlla may daal moom rek la ko jox moo tax làmmiñ ñi mënuñ koo tudd moo tax mu ne muhammadun muhammad yaa xayral anaami yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindeef yi wasilati yaay sama wasila xabaaka may na la nag ilaahi sama borom maa loo xam ne kat yefuutu wees na romb na di waqaalan ak wax wante yow nag waxabta may nga biida way weexi wa suuda ak way ñuul yi fanta jublu na ilayka jëm ci yow qaddimun bëkk neeg raama sàkko na min ko ci yow manaa leen ay may moo xam ni muy ñaani waayam ji xola rek nu mu ko wax mu ne ko yow kat yaa may way weexi yaa may way ñuul yi bëkk neeg kat jublu na la di mu ngi sàkko nag ci yow ay may mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom may ñu weex ñi moom may ñu ñuul ñi mboolem ku ci am bari na tuuti na yëpp yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo la jox mu ne kon nag ab bëkkaneeg daal dina la jublu bëkkaneeg boo xam ne kat mu ngi sàkk nga jox ko ay may comme ñaa may way weexi may way ñuuli nag dëgg-dëgg nga may bëkkaneeg gi kenn moom du la lottuloo waa aniika yow laa namm xayral aalamina xasab yaaw ni daggi yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindee fii wasilati yow sama wasila mu ni lii aji may sama dada yow men raxiibi fa bésab raglu ba nawaalaa ay may mu ne yow laa jublu de yow laa nam mu ci wax ji de yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindee fi nekk sama wasila nekk aji may ma bés boo xam ne ñëpp di leen tiit yaa ki nga xam ne yaa may fay may ay may de mu ne watti yema nii jaamuloo na ma nag xubbika sa mbëggeel surtout ma mujj na mu jëm ji man di ngun-nguni alal barri ci jéeri ji wa ajuwaa ak ci jaww ji aruma ma aji sàkku rek wi saadan jokkoo mu ne jaamuloo na ma nag sa mbëggeel ba yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ko def ab jaam ba sax nag mu mujj nag di ngun-nguni mooy wax la ngay wax kenn déggul ko mu ne maa ngi ngun-nguni ci jéeri ji bu ma ci nekkee bu ma nekkee ci jaww ji tamit maa ngay ngun-nguni ma lu waral ngun-nguni ji mu ne aruma wi saala kanaa sàkku rek jokkoo yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ay feelan yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam may na ko mu jokkook moom moo tax yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg may na ko mu jokkoo ak moom maa qaaba anni dahra baran wala bahra mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw ni fi lu ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne ngi jógee ko ci jàmb fasaadi bu xebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sangam ma doon Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahim Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.